yéen mbokk jullit yi yéen ñi nga xam ne da ngeen a am soxla ci wàllu kaaraange musalaay ubbeeku ak yu ni mel yéen ñi nga xam ne da ngeen di lijjanti wàllu kayit pour tukki yéen ñi nga xam ne yéenay waajal examen ak i concours jigéen ji nga xam ne dafa yéex a am doom seen saafara yegsi na seen jaaxle jeex na jokkoo leen ak Oustaz Sidy Top mi nga xam ne dafay liggéey ci wàllu alquranul karim ak secret yi nga xam ne moom la fi mag ñu baax ñi bàyyi lu ci mel ni xamsuuna xaaf kursiyul kabir umu Moussa karafil shamsul bilad ak yeneen waaye yow mi nga xam ne dangaa am soxla ci muslaay ndax cat làmmiñ liggéey bu bon ak yeneen yu ni mel yow mi bëgg ubbeeku yow mi soxla bayre ñëwal mu jox la ndomba lii ñu tuddee wàllu mag boo ko takkee lépp loo xam ne moo aju ci yu mel yàlla dina ci def saafara ci kàttanu yàlla yow mi nga xam ne nag yaa ngi xaar boobu ba tey jëkkër mu tën a ticc am na téere bu doy waar boo xam ne mag ñee ko fi bàyyi ñu tuddee ko du tilim boo ko takkee ci kàttanu yàlla balaa muy tilim di nga dégg alxayri kon nag Oustaz Sidy Top ak secret alxuraan mu ngi noonu jokkoo ak moom yomb na mu nga ca Ouest Foire balaa nga yegg ci Brioche Dorée ba bu la neexee nga jokkoo ak moom ci 77 959 08 97 numéro boobu am na WhatsApp wala nga woo ko ci 583 86 53 jiital 77 ba bu ko defee Oustaz Sidy ci kàttanu yàlla ak ci secret alxuraan dina faj sa aajo. aouzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di leen baalu àq bu baax rafetlu seen ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di alquran karim dikr wa shifa di chaîne bi leen di baaxee lépp loo xam ne lu aju ci ay njëriñ la ci alquran yoo xam ne mënees na cee ñaan mënees na cee faju mënees na cee muslu waaye itam di leen firil seen ay gént di ñaan ngeen envoyé seen gént wala bu ngeen amee beneen soxla itam mën ngeen ko envoyé ci numéro WhatsApp bi incha allah da ngeen déggante ak ñun ci kàttanu yàlla wala ngeen woon tey ñu ñëw ak yéen ci firi gént ñëw ak yéen ci gént ñu jox la xibaaru nit ku la jege wala koo xam mu génn àdduna mu faatu yi nag bokkul ak gént sa waajur bu góor wala sa waajur bu jigéen boo xam ne mi ngi dund faatu bokkul li ma wax mooy gént koo xam ne sa xarit la wala koo xam la wala koo miin la nga gént ñu tàgge la ko ne la génn àdduna sa borom kër bokku ci sa soxna bokku ci sa waajur bu góor bokku ci sa waajur bu jigéen bokku ci ki nga xam rek wala mu ne sa wëllëre la ñu bari buñ ko géntee dañuy ragal wala dañuy tiit waaye gént ñu jox la xibaaru ko faatu wala gis génn àdduna jotewul dara ak dee jotewul dara bokku sax ci gént yi nga xam ne dafay firi dee yooyu nag danañ ci ñëw xam naa gént yu diis lay doon wante danañ ci ñëw du arrangé séeréer si waaye danañ ñëw da nga gént d'abord yow ci sa jëm bopp nga faatu wala am ku la wax sax ne la yow mii sàngam da nga faatu weer sàngam dat sàngam bi sàngam loolu nga gént laaj la bu fi ñëw koo xam ne dafa gént daal am ko ko wax ne ko yow da ngay faatu bis sàngam dat sàngam wax ko weer sax la ko wax ak at bu fekkee koo xam ne mi ngi dund la ki la ko wax moom mi ngi dund baax na lool waaw baax na lool ci yow mi nga xam ne yow lañ ko wax ñaari maanaa la am benn bi mooy gudd fan ci yow mi nga xam ne yow la beneen bi mooy sa dund yàlla na la ci may ay ijaaza maanaam ay diplôme wala ay garaat yu kawe gént bu baax a baax la fi mu bonee nag boobu moom baaxul mooy ki nga gént mu wax la ko génn àdduna maanaam ku faatu ku génn àdduna moo la ko wax loolu moom dañuy wax ne du jaas maanaam ni mu la ko waxee ca date ba sa weer woo wala sa at ma dañ ci génn àdduna incha allah parce que wax naa toujours ne koo xam dafa génn àdduna ñoom ñu ngi ci daarul xaq maanaam ñu ngi ci këru dëkk kii dund nag bu la ko waxee baax na bu dee ku faatu moo la ko wax baaxul loolu moom dee lay firi wallahu aalam beneen bi yow sa jëm bopp yaa gént nga génn àdduna nga faatu baax na tegtal bi leen rek mooy da nga jógee ci étape dem ci beneen étape ci sa dund maanaam yokkati ko la wala yëkkati ko ci sa dund
bu fekkoon nga nekk célibataire boo xam ne amaguloo soxna wala amaguloo borom kër, ñaari mën na nekk sëy, wala mu nekk at tawba minal maasi, maanaam tuub ci yi nga xam ne ay rëcc ci la, ay bàkkaar yoo def yu mel noonu. ala kulli xaalin baax na daal ci gàttal. dafa am koo xam ne xam nga ko nga gént mu génn àdduna, kooka mu ngi ci prison ba. bu fekkee ku nekk kaso la, incha allah dana génn. bu fekkee ku feebar la nga gént mu génn àdduna, dina jóg ci feebar ba. bu fekkee ku nekkoon ci ay xat-xat ak jafe-jafe nga gént mu faatu, dina jóg ci feebar ba. bu dee koo xam ne dafa néew doole ci wàllu kàttan amul, wàllu koom amul, maanaam ku ñàkk nga gént mu génn àdduna, yàlla dina ko jox koom. bu fekkee koo xam ne am na ba pare waaye nekk ci ay jafe-jafe nga gént ko mu faatu, yàlla dina ko génn ci jafe-jafe. gént bu baax ala kulli xaal. beneen bi da nga gént na koo xam ne ku cher la ci yow, maanaam sa xarit la wala voilà ku la jege la daal, nga gént mu génn àdduna. tafrij humum, maanaam tegtal bi mooy dana génn ci ay jafe-jafe ak i xat-xat yoo xam ne danga ci nekk. bu dee sa xarit la nag, moo xam ne yéen ñaar jegandoo di ànd di tëdd àgg fenn fi, nga gént mu génn al tadullu ala taxallus min al mashakil, mooy bu fekkoon nga nekk ci ay jafe-jafe ki xat-xat yu bare métti, yàlla dana la ci génne incha allah. voilà, da nga gént, waxoon naa ko, koo xam ne dafa feebar sa xarit la wala mu jege la, mu feebar nga gént mu génn àdduna, dana jóg ci feebar ba. bii nag da nga gént ku génn àdduna mu faatu. bon, wax nañ la ko nii rek, xibaar la boo xam dafa ñëw ci yow, gisoo ko waaye wax na la, tàgge la ko daal. li muy tegte la mooy xibaar bu neex bu am njëriñ ci yow, danga ko am incha allah. fii mu ne kooko daal génn àdduna, xibaar bu baax buy ñëw ci yow la. bu dee ki génn àdduna da nga ko gént koo xam ne génn àdduna nga yëg ne bu ñu génn ñi tàggale ko yaa ngi jooy yu métti, moom itam tafrij min baadi diq, maanaam bu fekkoon nga nekk ci ay jafe-jafe ak i xat-xat, yàlla dina la ci génn incha allah. beneen bi da nga gént yow nga génn àdduna, ci biir gént gi nga dellusiwaat, dee nga dekki ci même gént gi, ci nga gént loolu yow même gént gi gént nga ci dee dekki. baax na, tadullu ala al amwal al kathir, maanaam xaalis bu bare bare boo xam ne dana ñëw ci yow fi mustaqbal ci kanam-kanam. bu dee nag keneen la koo xam ne du yow waaye keneen la, nga gént kooku génn àdduna ci biir gént gi mu dee ci dekk yi ci biir gént gi, boobu moom baaxul. maanaam bu fekkoon da nga nekkoon ci ay bàkkaar yoo xam ne da nga ko defoon bàyyi woon ko, da nga ci delluwaat. bu dee yow yaa génn àdduna ci biir gént gi nga dee ci dekk ci, baax na ci yow, xaalis la. waaye bu dee keneen koo xam ne dafa génn àdduna, nga gént beneen waaye bu génn àdduna si biir gént gi mu dee si dekk si, baaxul ci yow mi nga gént. du ki nga ko géntal yow la, dafa am ay yu bon wala yu yoo daan def yoo xam ne bàyyi woon nga ko te dañ ciy dellusiwaat, baaxul. célibataire bu jigéen bu géntee koo xam ne ku ko jege la, ku mu miin la wala yu mel noonu, mu gént mu génn àdduna, tegtal benn rek mooy gudd fan la ci moom mi nga xam ne moom la géntal lool. du moom célibataire waaye ki nga ko géntal, yàlla dina ko may gudd fan lool. bu fekkee nag célibataire bu jigéen wala ku góor mu am ku muy bëgganteeg, mu yaakaar ci moom sëy, yàlla dogal mu génn àdduna mu faatu, baax na lool, xibaar bu neex la incha allah. sëy la ci seen diggante ñoom ñaar incha allah, wala boog mu nekk xibaar bu neex boo xam ne dana ko jot. ala kulli xaal lii moo dellu ci gént ku dund nga gént mu faatu. danañ firi ki faatu ba pare nga géntaat dëjëm, nga géntaat mu faatuwaat, danañ ci ñëw. sa waajur bu góor wu dund nga gént mu génn àdduna, sa waajur bu jigéen daan ci ñëw, sa soxna wala sa jëkkër mu génn àdduna daan ci ñëw. waaye tey ñu ngi woon ci firi kii nga gént yow nga génn àdduna wala koo xam da nga koo xam mu jege la nga gént. ala kulli xaal gént bu baax la. benn rek la baaxul, moo di nga gént koo xam ne faatu na mu wax la ne la yow da nga faatu ci at sàngam wala ci weer sàngam. loolu moom dañuy wax ne foo ko géntee booy boo sàkk te yow ko ñaan te xam ne faatu lay firi, wallahu aalam. wa ma zalika ala allahi bi aziz. mu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé, commentaire. ku am gént nga envoyé ko foofu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbokk jullit yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen am soxla ci wàllu kaaraange, muslaay, ubbeeku ak yu ni mel, yéen ñi nga xam ne da ngeen di lijjanti wàllu këyit pour tukki, yéen ñi nga xam ne yéenay waajal examen ak i concours, jigéen ji nga xam ne dafa yéex am doom, seen saafara yegsi na. seen jaaxle
jeex na jokkoo leen ak Oustaz Sidy Top mi nga xam ne dafay liggéey ci wàllu alquranul karim ak secret yi nga xam ne moom la fi mag ñu baax ñi bàyyi lu ci mel ni xamsuuna xaaf kursiyul kabir umu Musa karafil shamsul bilaad ak yeneen waaye yow mi nga xam ne danga am soxla ci muslaay ndax cat làmmiñ liggéey bu bon ak yeneen yu ni mel yow mi bëgg ubbeeku yow mi soxla bayre ñëwal mu jox la ndomba lii ñu tuddee wàllu mag boo ko takkee lépp loo xam ne moo aju ci yu mel yàlla dina ci def saafara ci kàttanu yàlla yow bi nga xam ne nag yaa ngi xaar boobu ba tey jëkkër mu tëla ticc am na téere bu doy waar boo xam ne mag ñee ko fi bàyyi ñu tuddee ko du tilim boo ko takkee ci kàttanu yàlla balaa muy tilim di nga dégg alxayri kon nag Oustaz Sidy Top ak secret alxuraan mu ngi noonu jokkoo ak moom yomb na mu nga ca Ouest Foire balaa nga yegg ci Brioche Dorée ba bu la neexee nga jokkoo ak moom ci 77 959 08 97 numéro boobu am na WhatsApp wala nga woo ko ci 583 86 53 jiital 77 ba bu ko defee Oustaz Sidy ci kàttanu yàlla ak ci secret alxuraan dina faj sa aajo.